salaamaaleykum Lamboudji Sadjina Afrique bàkk naa la jógal Lamboudji Sadjina Afrique bàkk naa la jógal Lamboudji Sadjina Afrique bàkk naa la jógal bàkkul tëttu samp jël say jàjj gaynde du daw Afrique xanaa danga dul fer bàyyi weenu ndimbal te fàggu sab dund ak sam kodd jéem a taxaw Afrique sa nawle ya fer nañ ñi ngi tëb ak a dal dem nañ ba ub lambi xam-xam làq cër yu ñu naw Afrique sa nawle ya jàmbaar jomb jub amee jom ak xam-xam ak xel ci farloog fàggu lañ jëme kaw Afrique amoo dund boo woppee amoo lu la faj amu la ngànnaay amoom ndox njàng maa ngi nelaw Afrique sa suuf seeg sa géej-géej jant bii ku ko am bay sàmm tey napp lii yóbbal la buy taxaraw Afrique wayaa naka ñaan ak toppe nag du sa cër ku wéer sa mbir ci ndimbal sak ñàkk day gën a law Afrique amooy àndandoo say naw li ñépp la war koñ xañ sa aada ak cosaan ak diine wërta nelaw Afrique jom ak jomb ak njàmbaar ga xëy na ne mes gëm yàlla ak gore doyloog maandu mbon dafa xew Afrique la buur lëkkaloog sëriñ boroomi alal sàggane nañ xam-xam ak xel noon bi xëy nañu gaw Afrique xanaa politique mooy def lu bon di ko wax di fen di wor ak a sacrifice jigéen ak i ndaw waaw kañ la Afrique di am ay njiit yu jub amee ngor te roofaloo nay garab naat meññi boole ca law waaw kañ la Afrique di am sañ-sañ di nangu di bañ nu bokk aw bàkk ngir sun raaya nekk ca kaw waaw kañ la Afrique di tàggoog noonu yenuy jaxase ngir jaay nu ay garab ak ngànnaay di ree di nu jëw waaw kañ la Afrique di am marseem di jaay di jënd di ñoddi ay njariñam jañ ay loram ba du ñëw waaw kañ la Afrique di am garab ya koy mën a faj ak hôpital yum fa jog docteur yu mandu te yiw waaw kañ la Afrique di am way xam yu man di defar usine wataak avion ay météro di fi daw waaw kañ la Afrique di am télé courant wala ndox ak njiit yu dëggu te am fit xel lu seen yitte ñaw waaw kañ la Afrique di am nag njiiti diine yu way yu mën a xëy boole l'islam ay soram di ko ñaw waaw kañ la Afrique di jiital way xam ak aji man ànd ak ñu am jom te jom bu làq cër yu ñu naw waaw kañ la Afrique di jiital mbër mu xam la ko fal boole dëggoog dogu am yërmande muñ te du bew entrepreneur transport ak commerce doxul artisanal agriculture loo ci xool dafa sew sun boole woon li nu xam ak li nu am ci alal ak li nu man làq ay ndam ngir danoo ami ndaw man Baye Diagal fàttalee ak soññi moo ma ci war su luy ndam ak daggiwaat Pastef ya bam gën a ñëw talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru février 2021 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongo Baye Diagal bal leen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf